Khadim Rasoul ci tedd nga Cheikh Mahamoudou Muntakha Mbacké jeurun Cheikh Mat Bamba yalna fi yag lol tanda kwer kurel gi lañuy wax dalal xel bu Serigne Saliou Mbacké dalal xel bu Serigne Saliou di kurel gi nga xamni ño jog takku taxawu anando di jappalé ak di saytu ñu amé wéré di xel nek ci mbéd mi lé ñor ni terrain bi nga xamni mom lañ doon sakku ngir man ko tabaxal ñi leen nga xamni dañoo am wéré di xel man leen jël ci mbéd mi fat leen fa di leen defal seeni traitement bonne wér ñu dolo leen ci seeni bokku ñi wax ni terrain bobu lé am nañ ko makal mi nga xamni ñu ko fassiyene liggey ngir ñi nga xamne ñoy boy wërde yi li ñaari bâtiment la bi juroom benn neeg lay am ak 6 toilettes benn bâtiment bi nga xam moy appartement gone yi am fi bâtiment bi nga xamne ñi saytu malade yi fi la di nekk li mbar lay doon bo xamne cour bo xam bu ngeene ñom fi la ni dalo li wañ la li jakk la li ni jakk la li moy cour bi nga xamne auto bi nga auto yi ambulance bi ñi ñew bu ndike fi la ni jaare li bâtiment la momit juroom benn neeg la ak six toilettes ko niñ ko waxé won fé légui moy appartement soxna yi jigen ñi ñu jigen ñi li momit moy appartement bi nga xamni ñi saytu malade fi la ni nek comme ambar momit comme nono li bureau la pour secrétaire bi nga xam mo fi nek pour boy dugg ci affaire bi mom ngay gis pour man la expliquer li moy négam li moy couram li moy salle bem li ni momit wañ la pour ñi nga xamni dañ fi nek pour man fay tibatel ñi pour ñu man di xewlu comme dal plan bi ñu dañ muy lo xamni ñenti parcelle la nak ñenti kër la li lepp ñenti kër la ñu war ko yëkëti di ci wo bokk jull yépp nak ak bokki talibé yi kenn ku ne ñoo leen ci wo li moy davantir bi li ni moy davantiru kër gi moy davantir bi li moy pour tout terrain nga xam bu neub ag ci kaw ni lay mel ni la kër gi wara mel li moy fin bi kon ñu xam li du lu ndaw tay ñu ko fasiyene liggey rek ngir señ waral nak ñuy talal loxo mbolim julit ak talibé rawtina def ko tu lu bax yi kep ku ci mëna japp ba nu tabax ko ba mu mengo ak jamono ngir mëna jël ñi am wéré di xel fat leen fa ci biir loli nak ñuy wax ni lepp lu ci way mëna barkelo ñongi la ci xaar liko doore ci suuf ciment xeer fer ak lepp lo xamni rek lu mëna défar bërek bi la ba ñu man ci duggal ñi am wéré di xel nek ci mbéd mi ñongi leen ci talal loxo tay wax ni so bu nu ci liggey bobu le yeen ñi bëgg am lu ngeen barkelo ci liggey bi man nga ñew ci sédu dalal xel bu Serigne Saliou nekk ci Touba gar bu ndaw ci immeuble Diop frère jakarlok station Aladji Serigne Gueye bi ci Touba gar bu ndaw wala nga wolen ci 76 533 79 88 wala 78 585 36 69 di ñaan itam liggey bi yal nañ ci dajé ak tawfiq ak tayshir ak ngeureumal Serigne Touba Khadim Rasoul tay ñaanal Cheikh Mahamoudou Muntakha mi jeerunam mu yagg fi lol ta andak wer